ci combat bi nga ne doo tudd Ndiaye laax parce que da nga koy may buzz toujours mais dañ ko war a tudd parce que moom nga dajal war a dajal combat bi noo koy waajale parce que gis nañ la physiquement macha allah 5 tonnes taxaw nga mais ci diggante bi est-ce que xalaatoo ni mystique xaw na laa jàpp tuuti xalaatoo ko avant combat bi bañ ko jàppaate. Mountakha. waaw ñun ay ndaw lañ. waaw. je suis jeune y a pas de film y a pas de femme je suis célibataire. waaw. ti ko ne. waaw bu baax. voilà. jàpp wala ñuy xëy di feebar ñun bokkuñu mbër yooyu nga xam ne dañuy bëri pare di dammook di fatigué ak yooyu non non ñun ay yax dañoo namp 4 ans lañ namp ñeenti at. oh leer na. ñeenti at lañ namp suñu yax luñ ko laaj dañu koy jox. la ilaha illallah. leer na ñun nampoon ay 2 ans yi wala ñu dem ay 9 ans ñu feral la de ñun 4 ans lañ namp ferme. ñeenti at. 4 ans lañ namp. d'accord ñu damp ñu 2 ans muy 6 ans. takkal. voilà. combat bi li ma ciy mën a wax du ma ko tudd. waaw. lamb la comme lamb yi fi jaar. d'accord. moom nag fi mu teg combat bi du foofu. waaw. instant yi wax dëgg yàlla. ay ndaw lañ dañoo soxla rek. te yàlla tamit am nañ droit ñaan ko. waaw te yàlla xanaa ndaw la war a faral ndax yàlla ndaw lu jaamu yàlla la gën a bëgg la wax. ah bu baax. ndax boo demee ba màggat di jaamu yàlla moom daanaka dañ koy xoolaat. mais Ndiaye laax du ndaw du xale. am na xëy na dafa teel am soxla rek loolu du ci dara. Mountakha. waaw li mën a waxal te bariwul mooy. waaw bu dee entraînement def nañ ko bu dee mystiquement def nañ ko bu dee moralement def nañ ko bu dee mentalement def nañ ko. est-ce que yàlla moo ci des quoi. moo ci des yàlla mooy borom ndam. d'accord mais nag ñun li ñu gëm. waaw ay ndaw lañ moom bu mu décidé na ñëw rek ngeen mu taxaw xaar ñu. d'accord incha allahu rabbi. d'accord mu mel ni yaa ngi am jàkkaarloo ba nga war a def le maanaam open press bi le 1er décembre xëy na dañu lay bàyyi itam nga woo sa mbokk yi ak wàccaay bi nga xam ne yaa ngi koy waajal muy bésu combat bi tamit supporters yeeg nañ ci war a taxawee te dafa mel ni nag budget bi fi mu nekk nii xëy na war na jugaat ndax xawoon ñàkkoon nga lu mat daanaka nee nga 6 millions xaw ma nga ci def 6 millions laa ñàkk Mountakha suñ combat bi def na 3 ans. 6 millions 6 millions laa ñàkk man génn naa sarax 4 saa koy poobar jënd naa ko. xorom géejawaay jàpp yëmbal jàpp buun jàpp Kër Massar on doon dëjë xorom dama koy jënd ba découragé. lépp ci mystique. ñaari nag yu ñuul. waññil 40 jàkka ju ne 4 kilos ñebbe ki xonq ki 4 kilos yu xonq. Mountakha dañoo sonn Mountakha si làmb ji. nañu jàppale li laa war a sol. yaa ngi dégg la 5 décembre ñoo dama pare. waaw autorités yi gisaguñ leen. waaw da woo leen nag. waaw ñun waxi naan même saat lañ dëkk. Racine Talla mooy suñu maire dañuy jàppale mais combat bi da see war a gën a jàpp. mais est-ce que yaa ngi def nga démarche yi aussi. def naa démarche ba jaar naa ko si loxo Pape Seye. waaw mi nga xam ne mooy porte de voix am. mooy kéem mooy léppam. Pape Seye mooy bras droit am. waaw mais nañu jàppale Racine Talla yàgg nañoo jàppale ñun dañu bëgg rek pour mu jàppale ñu li laa war a sol si combat bi nii. ci bépp côté mais sant yi dafa métti gisaguñ kenn. d'accord kon ñu ngi woo Racine Talla suñu maire waxee naan même zaat ñu ngi koy woo pour mu ñëw jàppale ñu. est-ce que comprend fa di woo Abdou Assis Ala Ndiaye dafa maa woo téléphone mu ne ma 5 tonnes dinaa la jàppale mais boobu léegi déggaguñ ko wax dëgg yàlla ñun dañuy ñaan rek duñ dem kër kenn. kooku day ñëw non day ñëw Assis day ñëw. waaw moom wool boppam wax ma ko mais boobu léegi ñu ngi koy diglu quoi te laa ma gi des instant mooy quelques jours. d'accord est-ce que ma dafa méttee xool fii lay ñëw barke Mouhamed laa dañuy entraîné ba pare Moussa yëkkati 2000 am ne ma demal ndékki loolu neexul. mooy yor salle bi Moussa. waaw macha allah Moussa jàmbaar. Moussa ñaa xam nga loolu neexul. Moussa moom jàmbaar la. barke Mouhamed billaay du question ay wax yoo xam ne ay waxantu la. dëgg la xaalis jox ko mu yëkkati 2000 ne la demal ndékki c'est pas logique. c'est pas logique de waaw loolu du yoon te biir bi moom boo jógee entraînement dafa war a am nu mu war a demee. damay lekk ba suur. kon Abdou Assis Ala Ndiaye. ñu ngi koy woo si combat bi di ko woo quoi. di woo koo xamante ni na xam ne waa Diamaguène moomuñ ko waa Kër Massar moomuñ ko mooy Michael Fora. d'accord Michael Fora mu ngi jàppale mbëru Diamaguène yi li muy def ci lu baax na ko yegg si Géejawaay man 5 tonnes personnel maa ngi ko jox sama loxo pour mu jàppale ma la 5 décembre. yaa ngi nangu secteur jàmbur de. non du question loolu kuy def lu baax. soo gisee da nga koy wax. d'accord kon Michael Fora. ñu ngi koy woo si combat bi di woo ki nga xam ne mooy papa yi promoteurs yi. d'accord moo gën ci promoteurs yi mooy Fallou Ndiaye. Bawol production. d'accord kooku moo tëgg sama combat yépp. macha allah xam nga dañu naan sëñ Mor Niang mooy promoteur de la king. waaw non c'est pas man personnel. waaw c'est pas logique. waaw Fallou Ndiaye mooy promoteur de la king. jëmale nga ko sa côté de. non actuellement booy yi am buzz yëpp Fallou Ndiaye leen génn seet la ñu ma la wax booy actuellement nii booy yi nga xam ne ñoom la ñu tudd si làmb Fallou Ndiaye promoteur de la Bawol. moo leen génne barke leer. di woo ki nga xam ne moom mooy lépp moom. mooy géej ki nga xam ne tey bu fekkoon sax. bu demoon voyage ci àll bi di ñibbisi fekk am xarum géejawaay ci àll bi sax muy taxawal dana ko yenn indi ko. muy kan Bousé. ah bon Bousé Ketchup.
wallahi li may wax du tourisé de. jàmbaar la jàmbaar la day jàppale jeune Géejawaay te fu ndawul Géejawaay dee dafay dee. macha allah Boucher Ketchup. jërëjëf kooku bu ko neexoon mu li am mu yemale ko si boppam. d'accord mais day jàppale jeune talent Géejawaay yi. est-ce que man 5 tonnes maa ngi koy gën a woo quoi di ko woowaat mooy Boucher Ketchup. di ko woo pour mu ñëw jàpp si combat bi. di woo grand Lirou Diane mooy monument Géejawaay moom nag woo na ma nee na ma. dina dem Palais. moom dana dem Palais. waaw nee na dina dem Palais. d'accord dina ànd ak yow booy dem. waaw dina dem waaye daf maa woowaat mu ne ma dañ koy listixaar loolu man nanguwuma loolu. dañ koy lan listixaar. waaw dañ koy listixaar ba xam mën nañoo dem. ah mais da nga koy déglu nag. non du ma ko déglu man Palais gi moom jël naa sama décision yu mat sëkk ñi ci dégg seen responsable gis naa ko. yaa ngi dégg di sant waa salle bi fii nii. jërëjëf di sant Moussa Niam mi ma la wax ni léegi nii da ciy sonn bu baax a baax. di sant ku mel ne Adja. Adja kenn du moom borom monument jàmbaar borom Alba. est-ce que comprendre ma waxee ay grand yu baax lañ. di sant Daniel di sant Géejawaay wàqi naan mim zat est-ce que comprendre ma di sant ñëpp. am nga bés de te xam nga lan laa lay wax ni fi may daanelee mooy fi mu nekk nii li nga def rond point Sandaga victoire rek la jig de parce que fi mu ne nii wax yi bëri na nag. waaw Pélénix yi bëri na gis naa Pélénix yi yëpp. victoire rek la gars yi gis fi mu toll nii. yàlla jeexul ñun ay jeunes lañ. li ma la wax léegi rek combat bi ñu si war a jàpp dina si jàpp ma am ndam incha allah di woo sama sëriñ. daf may ñaanal di ma ñaagal. sëñ Makhtar Mbaye Sindidi combat bi combat am la sëñ Makhtar Mbaye su ma daanee yaa daan su ma daanoo yaa daanu. sëñ Makhtar Mbaye Sindidi leer na di woo sama benn mara bu nekk Casamance. Père Ba borom ñama kota borom ñama laajte Syria Awa. waaw mais combat bi. yaa ngi dégg xaaral da nga may déglu Samba Ndour. waa xaaral sama sëriñ Samba Ndour du sama sëriñ yaayam moo nekkoon sama yaay daara. waaw doo bàyyi Samba Ndour daf may ñaanal. na jàpp si combat bi Samba Ndour combat bi bu ma daanoo yaa daanu su ma daanee yaa daan Samba Ndour. combat bi wax ji bari na de Samba Ndour. loolu sax. wallaahi Samba Ndour. combat yaa yëngal jamono de yaa yëngal jamono yi nag. ngeen bëgg ma si bàyyee rek dinaa dem yéen journaliste yi de ku dem yéen a ko catu. waaw ma ne li ma lay bëgg a wax mooy yaa Ndiaye laax yow xam nga nag léeg-léeg ñu ci bari sa waay moom mooy le lion de Guédiawaye day jox heure temps laa koy def combat bi temps bi temps de minute wala temps de seconde. yaa Ndiaye laax comme temps bi nu muy demee yàgg moom. ñaar ko moom suñu combat mooy gën a neex bu neexee yàlla suñu borom man moom yàlla xam na ne. billaahi musuma bëre combat bu yàgg te bu neexee yàlla suñu borom bu taxawee dëggal boppam suñu combat gëm naa muy gën a gaas combat moo si gën a neex. mais bu taxawee dëggal boppam mais da ngay dox wuti ko wala da ngay toog xaar. non man moom duma arrière moom. man moom duma arrière. kon da ngay dox ci kaw. waaw damay ñëw Balla de loolu lañ ko xamee. man moom duma arrière contact sax duma arrière waxuma la ak di lamb ja. d'accord man waaw waaye nan laay nekkee ndaw ñekk koo xamante ni tey mu war a prouver dem yoonam dikk di arrêt di lewtoo gauche droite. mais est-ce que contact yi yaa ngi koy def lu bare bare. maa ngi sant suñ coach su daf ñu contact loo fajar duñu contact loo guddi mooy Père Bass. Père Bass ak Père Ibba. waaw Cheikh Thiam. waa écurie Papa Kane gépp ku ci mel ni Marley. Marley Pape Thiam 2 ñu ngi koy ñaanal wér ak réparé. d'accord waa écurie ba yëpp maa leen sant di leen gërëm daal. jërëjëf 5 tonnes kontaan nañu yaakaar naa ni mooy mbëru nag jàmm ji info ndax combat bu nar a doy waar la dañ koy waxee moo tax moom rek la ñuy defal exclusivité bi ñëw fii fekk ko ci salle bi nga xamante ni fii ci Sam Fitness Guédiawaye moom di ko santaat bu baax a baax 5 tonnes kàddu gi ngay daaneele rek xam naa ni di jox dig daje ki yeneen jotaay yi nga xamante ni waaw 1er décembre foofu lañ jëm après 1er décembre xanaa da nga ñu ngi yaakaar nag ak am ñaan nga ñëw plateau nag ñëw fiite victoire bi. non incha allahu rabbi moom. waaw su ma daanee yéen laa njëkk a defal émission. kon jeex na bu neexee yàlla suñu borom. di sant waa jàmm ji info ndax fii moom wax dëgg yàlla sama kër la. dëgg la waaw moom taxaa vraiment moom dafa baax li ñu boole dafa bari. dëgg la daaru minam dañoo boole. waaw. ba pare lépp dañoo boole daal wax dëgg yàlla sama nit la. dëgg la waaw di wax kilifa yi nga xam ne dañuy wax seen presse nit nañu xam ñun ay ndaw lañ nañu ñaanal rek. waaw am na wax yoo xamante ni rafetul quoi. man su ma sañoon man sama nit du woo di déborder du ma sañoon sama nit du def dara. waaw comme nit ku ne loo gisee boo gisee ne 5 tonnes dafa def lu dul yoon am lu koy kii sax am nga droit nga ñaanal ko pour mu fangal ko. nangam mais am na yoo xam ne rafetul quoi. waaw rafetul ñun ay ndaw lañ nekk si yoon waaw jàmm si lépp xaj bañ nga ba ne yow moom sa sit moom si jàmm lay doon waaw kon bàyyi naa ko sa loxo quoi waaw di sant sa cameraman quoi Omar moom vraiment ku mën a sonn ci liggéey bi la ci sama ndog yi rek ci laa ko xamee dafa am pëstéef ci li muy def vraiment kon di ko wax réussite totale moom Omar di ko wax bonne bonheur bonne santé di ko wax bonne réussite bonne totale kon Omar wax dëgg yàlla bu jàmm ji eva kontaan na ci moom daal jërëjëf mbokk yi muy 5 tonnes mu mel ni tam ni ma ko waxee réseaux sociaux yi yëngatu woon na fi ay jamono ndax li ko waral mooy xëy na sortie bi mu defoon ci Sandaga ñu bari xam ko nag moom daanaka jàmmay kese la te moom bul faale la moom wax dëgg yàlla deful dara muy dara
ay kàddu yu ñagas jóge na fa rek xam ni lépp rek ci Sénégal la xaj jàmm ak salaam rek moom ci lay dox kon ñu ngi nuyu ñëppaat di santaan ñëpp di leen xam rek seen spécial la woon fii ki Géejawaay salle bi nga xam ne mooy Sam Fitness di nuyuwaat bu baax a baax Moussa Niam mi nga xam ni moo dirigé salle bi di ko nuyuwaat di ko jaajëfalaat bu baax vraiment bu mu ñëwee accueillir nañu accueil bu am solo 5 tonnes tam di mbëru jàmm ji info ñu ngi lay nuyu itam di la ñaanal bonne réussite xam naa ne nag fu mu nekk ni moom coow yi dina bari lool waaye nag moom da ngay mbëru jàmm ji dañ koy nangu moom franchement te mag yow li ñu boolee dafa bari di nuyu Seydina Omar ci wàllu caméra bi éclairage bi montage présentation bi Mountakha la woon kon di leen jox dig daje ba 1er décembre bi nga xamante ni si la war a def open press moom 5 tonnes kon nag di leen nuyu ba beneen yoon jaa ngeen jëf